Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. Grossesse extra-utérine mënuñ ko faj parce que siti moo koy joxe xamuñu siti perturbation règle mënuñ ko même préparer une femme à la ménopause mënuñ ko trompe bouchée dañ lay déboucher di la gaañ man naan loola grave sa trompe débouchée en 2 semaines infection mënuñu ko dañ koy nëbb à part un seul comprimé koo boo xamante ne boobu sax waruñ ko jaay Afrique parce que peflacine la boobu boo ko naanee waroo gis naaj te africain kenn du ko ne bul génn ci naaj boobu rek moo mën a faj infection correctement te dafa cher est-ce que am na fi sax lu ñu faj 12 woote leen ci numéro yi ngeen am li ngeen bëgg a am ci Pass Foot kon gaaw leen gaaw woote ci numéro yi lii neex na waay FIDAK 2024 ak Pass Foot dafay neex ba jaaxal la kon fekk leen ñu ci foire bi ñu ànd ak Pass Foot. képp ku fi am migraine céphalée munoo fee bu mu wér ci biir bi la bu ñu jàllu ci biir bi du mës a wér nga ñëw ci man en 24 heures nga tàggoo ak moom ñoom mënuñ ko mun nañu examiner ak moom tubaab mën nañ ko def seen scanner yi xam nga temps rajo bi bu génnee rajo ne rajo bi gisul dara xam nga da nga foog ne rajo day wane lépp dëgg la rajo wane tous après scanner moo ñëw noonu après scanner lu xew IRM ba léegi pareeguñ mu ngi mel ni échographie du cœur machine bi ñaari affaire rek la mën a wane ba léegi c'est pas développé yow da ngay di la leer na am nga problème de cœur mais machine bi di ko gis parce que c'est pas une machine qui est faite pour tout voir. Merci développé gu yaa xayti ngeen am un naturopathe un naturothérapeute bu leen mën a jàppale ci lu bëri yow ñëpp xam nañ ne li lay faj ci réew bi nga dëkk lay jógee yow li lay faj mën na jógee France wala Italie wala Russie c'est pas possible deli prend France ak deli prend Sénégal laa noonu yaa xayti yeewu leen tension mënuñ ko AVC mënuñ ko nerf sciatique sax mënuñ ko ñu koy faj arthrose mënuñ ko ñu koy faj nga foog ne ñun on arrange les affaires suñ ñu mënee rey ñu suñ ñu mënee diaboliser c'est ce qu'ils font dañu xam nag yeewu nañu léegi et heureusement que on a des dirigeants comme Bassirou Diomaye Faye comme Ousmane Sonko qui Inch'Allah être là pour nous, qui vont nous faire confiance, qui vont nous écouter, qui vont nous suivre, qui vont nous aider, qui vont nous booster et qui vont nous aider à booster et à imposer notre merci dans le monde entier, Inch'Allah. Industrie médicinale, ku mu neex ku mu naqari ci Sénégal la ñu wax et je serrai le cerveau ku mu neex ku mu naqari tous les médecins du monde nag nañ ma guerre les pharmaciens guerre la ma sama yoon néew ci porte leen ma plainte tëj leen ma je suis prêt à tout assumer je sais que balaa ma àgg fi ma jëm dinaa sonn pare naa mais je vais réussir je suis prêt réunion ñi defoon yëpp je sais tout ça maa leen di xaar rek parce que am naa quand même belle sœur bu bokk si ñoom mais dama ne tekk rek maa ngi xaar man damaa pare de duma sàcc nag duma fen duma lekk lu lew duma tooñ aussi sama bureau bii àdduna war nga képp dina ma fekk fii oui Njadiri ce cabinet médical là kii mooy gën Pfizer mooy gën Sanofi barke Sayyidina Mohamed fii samay sët dañ ko doon naa ko man maa la ko j'avais dit à une émission sur Feeling Dakar mooy bi may naan à 3 mois des élections bi may naan yéen vous voyez des élections sans Sonko soit Sonko mooy fol wala mooy fale xam nga ko kenn waaru ko kenn waaru ko te pourtant wax naa ko bu yàgg te vous vous rappelez 6 mois avant les élections dama ne candidat yi ngeen gis yépp kenn du ci falu ngeen ne même Sonko ma ne même Sonko kenn waaru ma de noonu laa leen di waxee
ma ne leen créez-moi donnez-moi 5 minutes sur France 24 et 5 minutes sur RFI buñ ma mayee bu ma état yi mayee 5 minutes sur France 24 5 minutes sur RFI billahi lazi qu'ils construisent 10 000 hôtels je vais les remplir le monde entier va venir se soigner comme Sénégal yi may waxal ñoom gëmuñu dara je ne dis pas nag gëmuñu dara parce que dañuy yàgg nax nag ku ñu gis ñuy wax ñu foodee kooku la man du ma ñëw ñi de déjà man neexaluma benn patient forcé wu ma kenn ñëw ci man je sais que mu neex nit mu naq nit dina teer fii boo demee ba jaar fii ngay teer mu neex la nga bañ ma nga bëgg ma man shaayati wa man shaanka man duma foo fajkat yi foo sëriñ yi di fay ay voix de seet ku mel ne ni Badara siw ni ñu fay la 500 000 defal ma publicité di seet ñoom Bécaye Mbaye di leen fay ay 500 000 defal ma publicité defal ma man du ma ñooñu de képp koo gis ne la day seet day fen ñi fii naan xam nga ñun nag duñ la faj fekk seetuñ la mënoo xam dara yow xamoo sa bopp looy seet fen kese dul rek booy seet kay du ci papier feebaru jàmbur loo ci ram li amoo machine yow kay li nga moom jël ko rek li keneen ki moom nga jox ko tubaab bi moom la lee ay scanner ay échographie ay laser ay rajo loolu tubaab bi moo ko moom jox ko man je refuse pas la complémentarité personne ne détient le monopole de la connaissance personne yow kay nel rek yor nga garab buy faj fibrome mais nel ki borom na dem defi échographie nga xam au moins fibrome bi fu mu toll mooy quand même munoo faj fibrome fekk xamoo quand même dimension am na ni dimension yi di réyee da ngay naan demal nga def opération loolu mooy dégg polype kazalika kyste kazalika pourtant yooyu ñun dañ lay naan loo garab bu jeex mais am na fu muy àgg damay naan demal nga defi opération comme dangaa yàkkamti am doom Njadiri c'est un label ku mu neex ku mu naqari c'est un label te ku mu neex ku mu naqari ce serait un label parce que ci dëgg laa toog te bu ñu wàcc sama dee parce que man deewaguma de man posone réyuma de posone moom réyuma posone rek poison rek bu doon dina rey moom dee naa bu yàgg parce que amul weer bu ma toog naan ma posone loolu réyuma de te xam naa aussi nit ñi def ba rey ma moo tax du ma mës a dem Europe. Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondeelu ci ay xibaar yu leer te wóor.